boy no vraiment tabaski bi boy ndool naa boy yoruma dërëm baay. boy yow sama restaurant bi saa boo fi dikkee rek ma jàkkaarloog yow ak sandel bu ngande bi rek dootuma jaay. non boy yow bilaay defe nga saa bu ma fi dikkee ni nga may taxawoo dama al foofu 10 000. bu ma fontoo sa bobu ngande bi nga al ma 10 000 xanaa arama lay laaj xaalis bu dee man ak man doo laal keccax. boy dimbali ma rek baay xam nga ni aram rek laa am te su ma bàyyee rek ma waaye di avant ma koy am ni ma sonne na ku ma doxaan rek ma sandel bu ngande bi yoo xamoo sa bopp. aram ça va yaa ngi toog yaa ngi si jàmm bu baax a baax. yow waxuma lool yow foo nekkoon ba heure bii ak ana li ma la waxoon. non kii tey rek la may bàyyi yoruma keccax seetetetet mais dinaa ko gérer. waaw man ci yow laa nekkoon maa ngi nii di doog a ñëw sax. baa rek la woon na rek sëba laa la waxoon ak jasneer ak ay dàll ak 100 000 francs argent de poche. non t'inquiète surtout pas bu ngoonee rek lépp dina ñëw incha allah yow ñoo far yow bébé. ngoon c'est le dernier dara gi nga soo ko indiwul maa ngi yow suñu diggante fii la yem du xam nga bu baax sa nel bu ngande bi. mes amis TikTok aimez et abonnez-vous pour la suite sur Logo Comedy 4 lépp fii lay amee.